Assalamu alaikum bolom ma ngi nuyu khalif general de tidiane serigne mansour serigne babacar serigne mansour di nuyu serigne mansour mi nga xamni moy domam te representer ko fi suñu bi di nuyu monsieur le ministre antoine bay mi nga xamé ni kuy japp gor bay bu nga japp moy jëk gëné xalissam joxé pour ñu def ni allélu bay bo nga japp ndax gëné la xalissam def ci c'est le bourré touré gëné la xalissam def ci ma numbé jël na xalissam def ci ni Ousmane Sarr gënné na xalissam def ci ni prévaru ñu won def événement mais dañu xamni situation dëkk bi fi ñu tollu wax dafa jot buñu waxulé bu ëllëgé lu xew suñu fat dëkk bi kenn duko tiaxalé dëkk bi kenn duko foyé duñu ko nangul nak duñu ko nangul kenn la wax rusuñu ci kenn tamit sénégal moñu gënal ñëpp bu len sénégal gënalé ñëpp da ngeen di am fulé téyé sénégal fulé téyé sénégal nak moy ki nga xamni Macky Sall mom la joxoñ baramam joxoñ ko wax ko fepp tay ji ñun ñëpp nañu taxaw lolu ñu dëggal ko mu nekk mom yi nga xamni mom la joxoñ la len lu fi nit wax sa pexé bop la Macky Sall waxna demb waxna barki demb waxna barkati demb musul changer té xamaluñ ko wax di changer xamaluñ ko wax di jaar ci souf mom si bopam waxna ko ba mu démé tamba mune bu len wax Macky Sall né amna 2 wala 3 wala amna plan B plan C awma plan B awma plan C plan A B C D yépp amadou ba Macky Sall bopam nit ki nak limu wax di nelaw diko wax di yendu diko wax di fanan diko wax di dox diko wax tay ji leneen lu way indi man duma ko deg man jof dama lay gamale nay dana fi département bi yalla ñu defal sutura ñun ñepp an 18 commune yepp an yepp la wax 18 commune yepp malgré amna di ñaari commune yo xamni PDS moko gagne mais dama né 18 communes ñun ñepp ñu nan tan la yow amadou ba bu gudd ñu dégg ñu nan dañuy faal président de la république ñu nan da ngeen am moyen de 50% chance bobu lañu jël né ñun kuy am 5 moyen de 50% ñun duñ ci bok ñun li lay faal ci lañuy bok moy lan 60% wala 70% li ma bëgg nak moy yeen lay waxante yen ngi xamni yen baye seeni keur ñew ci naaj bu tang bi tok diko xaar dama len di sante ba bare di len ñaax nak di len xamal ne len euro xex bu joté ku wax jam rek ya toy euro xex bu joté ku wax jam ya toy yen ay jambar ngeen ay xex kat ngeen ay nit yu am fulu ngeen té kenn musulé na jambaram dama bëgg ngeen dugg seen biir kër yi wax ak seen doom ak seen njabot kenn ku nekk bo leen di wax ak seen doom ak seen njabot ngeen xamal leen dëkk bi tay ji fan lañu toll ak lan lañu bëgg ak lan lañu bëgg lañuy yaakar suba ci Amadou Ba bi nga xamne mom lañu bëgg jox dëkk bi monsieur le président man président rek lay wax légui do dama wax ci leneen dama bëgg rek yeen ñëpp ngeen taxaw wax ni ñun ñëpp Amadou Ba 5e président Amadou Ba merci jërëjëf duma guddal parce que mënon na wax xusuma mais duma guddal tay tay du jour bobu lan na leneen loo xam ne du ma ko wax
Monsieur le Président, je suis venu à la cour de la maquille.